Allô? Allô? Ça va? Oui, ça va. Et mang lay xaar de yaangi ñew. Man mi, est-ce que dina mëna ñew sax? Wa ñewal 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 mang fi ron sax ben téléphone iPhone ni bëgg lu ko joxali ñewal. Ay lan iPhone? iPhone 7 sax, iPhone 7. Merci rek. Instant bi ngay wax ak ni yow sax mang soorale ba xam nekko dima enregistrer tamit. Ay waxi iPhone. Dër way? Ah wa, comme que yeen légui da ngeen di enregistrer waté. Man dina ñew sax ngamay jox iPhone dima enregistrer. Ah xana yego ci iPhone bi xew ni ba paré tamit ñun dafa tuñu dé. Non, man bokuma ak ñoo, man iPhone rek la lay jox. Non non, mané fofu limu def nonu. Dégg nañ ko. Fofu limu def xam nañ ko et puis ñun dafa tuñu tamit ñepp ñu ci wax. Wa GCB rek def nañ ci liggéey bu am solo. Donc ñun dafa tuñu bo démé YouTube fekk ko fa. Non, bu ma tuddel GCB gañ bo dafa bari wax quoi. Mom limi wax non loolu lepp ay fo ay takalé la. Du ay takalé parce que nimu démé non la ko waxé. Li am yépp ci dëkk bi ñom ñing koy wax tamit. Kon ñun mënu ñoo dégg lool ba paré ci di topatché ci ay waxi iPhone. Yow yi sa dil mom tay du baax. Mais yow do ñew jël ci téléphone bi, téléphone baangi ni. Wala bu féké da nga am téléphone boy maye nga jël ko yow, nga jël utiliser ko wala nga may ko tay mbokk. Man mom waxi téléphone bu mako wax merci rek. Da nga nara ñak chance dé, dama koy may keneen rek. Wa jëre jëf, ki ak kiñ koy may dé naruma ëpp chance, mako nara ëpp chance man mi ñewul jël ci iPhone. Graaw, arama xol sa morom rek. Vraiment yow jigen bu ñak kër sa nga may nuru. Sama morom bo xol sax du ñew, ndax ak GCB rek da la na bootul. Xamal lool, te xola bu ma woowaat dénga. Ah bon. Che baye san man do dama narona xol ndaxam boy bi na ci meuna ki mais boy daf melni commencé yew de non affaire bi baxul de gaan tay.